mbokk mi neena moom kat day liggéeyee ci usine boo xam ne dañuy préparé yàpp mbaam xuux. Moom nag fam ca féete mooy fa ñuy paquetee yàpp bi, xam ne moom amu ci daal lu dul paquete ko, loolu la ci am. Muy laaj nag liggéey bu mel noonu ndax dagan na ci jullit mu di ko liggéey. Alhamdulilah, yàpp mbaam xuux de lañ ci xam mooy xaraamal nañ ku ko lekk. Bu dee nag wàllu jëflante yàpp wa ci anam googi mu wax muy di ko paquete, wala ngay dawal oto boo xam ne dañ ko ci transporté, wala sax ngay sàmm mbaam ya ci boppam di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, yooyu amuñu dalil buy wane ne dafa xaraam. Su fekkee nit ki liggéey bu mel noonu rek la am bu mën a liggéeyee, mane su te am dalil buñ koy xaraamale, xanaa rek dañuy wax ne bépp liggéey boo xam ne dafa aju ci loo xam ne dafa am anam guñ ko araamale, la ko gën mooy liggéey ci liggéey boo xam ne amul anam guñ ko araamale. Gënante la ñuy wax foofu, waaye gisul wax lu dagan ak lu xaraam. Kon yooye muy paquete, te fekk yàpp mbaam la, ginnaaw lekku ko te taqu ko fenn fu mu noppee dana raxasu ba sët wecc demu yoonam, mëne sutu am dalil boo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir tere ko ko naam. Barakallahu fikum cheikh Anna.